waaw xam nga sénégalais yi maanaam dañoo seetaan Pape Alé seetaan boo xam ne dafay jéggi dayoo te bu ñuy toogee di ko seetaan dafay gën a ñaaw te day gën a metti ci moom ak ñeneen ñu mel ne moom parce que xam nga lan moo tax Macky Sall li fi xew ci ginnaaw nii ak yeneen yi nga xam ne ci ginnaaw daf ko metti yooyu mooy ban boo leen xoolee discours bi mu doon def 31 décembre bi à 20h léegi discours boobu ak concert casserole bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi woote woon nañ ko mu doon tëgg bu fort boo xam ne yàgg na xool naka lay def ba loolu du am mais mënu ci dara xalaat na xalaat ba sonn mais finalement dafa mujjee dëggal boppam def discours à la nation boobu nga xam ne war na ko ci def chaque 31 décembre léegi nag boo leen doon fëgg ak di ko tànqal loolu moom moo waral tey jii nii buñ ko toogee di ko ñaan ay libéré Pape Alé Niang xool bi dafay gën a jeex moo ñim àndal bu doon ne nar na koo def sax du ko def ngir lan ngir lii nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy nekk di ko teg mooy non troisième candidature Macky Sall warul nekk candidat 2024 loolu dafa nekk ci boppam te loolu xam na ne liberté Pape Alé Niang daf ciy joué dëgg Pape Alé bu ñu ko bàyyee mu nekk ci la mu nekkoon dina am lu mu joué ci candidature Macky Sall moo ku mel ne Ousmane Diagne ak ku mel ne Papito Kara ñooñu dañuy yor ay plateforme yoo xam ne bu ñuy bindee mbaa ñu wax ay junni nit ñoom ñoo koy dégg moom moo tax man gaw ma ne dina baaw a bàyyi prisonniers yi ñooñu ku ci mel ne Cheikh Omar Diagne ak Papito Kara ak ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne mafia kàcc gaw ma ne fii ak 2024 Macky Sall dina leen libéré parce que moom jàpp na ne boo ko nekkul di ko liggéeyal rek yow moom nekkoo ci lu baax li mu bëgg mooy nga di ko liggéeyal ak di ko wax loo xam ne ginnaawam day bandang comme yu mel ne ay Xaadim Samb ak ñu mel ne ak ñeneen ñooñu nga xam ne dañu koy maral taat léegi lii moom moo waral Pape Alé Niang pour Macky Sall libéré ko jamono yi mën na bañ a yomb bu Sénégalais seetaanee du mos a génn fee mu nekk ndax Macky Sall xamul masla moom jàmmaarloo la xam jàmmaarloo koy jàmmaarloo ak moom kese la xam comme yootu na ci Ousmane Sonko depuis des années sonn na ci lool pour jot ci Ousmane Sonko pour jëm ko faagaagal wala mu jëm ko tëj ci kaso bi loolu mënul sotti léegi nag li muy def mooy ñi nga xam ne ay jege yàlloo lañ ñu mel ne ay Pape Alé Niang ku ci mel ne ay Fadilou Keita ay ñoom Ndongo Diop ñooñu ñëpp jamono yi ñi ngi ci kaso bi te pareegul de képp koo xam ne rek yaa ngi ci ay tànkam ngir di feeñal ay secret wala nga naan non au troisième candidat ci Macky Sall 2024 yow xamal ne sa bakkan mi ngi ci xottu gerte fekk la fa nga toog jàpp la wala ñu lay enregistré di xool lu ñu la jàppee loolu ñoom saful leen te loolu dara ci ñoom na Sénégalais yépp waaj te xam ne Macky Sall xamul luy masla te du ko mës a def ngir lan pouvoir bi nga xam ne moom la yor te xamewul bu ñu bojj ak bu ñu boxam ñu dénk la nga jàpp ne yow yaa moom li ñu la dénk dañu bëgg lillaahi wa rasuli Macky Sall mu dem en 2024 mu delloo Sénégalais yi seen réew comme nañu ko joxe woon Sénégalais yi xool ku leen soob ñu daal di koy fal di ñaan Pape Alé Niang yàlla na ko yàlla taxaw santeem ak njabootam yàlla na leen yàlla taxawal ndax liggéeyal na Sénégal liggéey bu dul jeex commencement ba fay nguur Macky Sall gi yëpp Pape Alé toogul dafay def ay révélation ay live fu mu toll mi ngi dànkaaf Sénégalais yi di leen wax lii ak laa te xam nga ne Pape Alé xaalis ñor ko ndax Macky Sall yàgg na ko woo pour mu liggéeyal ko waaye dafa bañ kon ñaanal leen Pape Alé Niang ak Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne Ousmane Diagne Ndongo Diop ak Fadilou ak Omidia ñooñu ñëpp nga xam ne Macky Sall jamono yi daf leen jàpp mu libéré leen ñun delloo ci seen njaboot mën a delloo ci seen activité